150 députés yi liggéey moo ñu koy may wàcc ci terrain bi kon nag ni ko président Ousmane Sonko defee xam 24 bu ñu gañee réew mi dañ koy delloo si waat ndekete Macky Sall boole woon na ci rëbës jaay rëbës Seydina Ousmane ñëw dëgg ci tànkam nee na am na usine bu nekk fii ci Thiès du fay impôt non te mu ngi amal alelu Sénégal gi nangam ci ay milliards Birame Souleye dëggal ko Ousmane yor ay fooyam rek toog jël temps seex benn tàngalam mooy tàngal boobu nga xam ne sooy wax sa put gi dala ciy dimbali ba doo am problème mu bëli parce que xam na ne instant bi dafa jëm ci campagne te nit ñi dañ koy soxla pour mu wax sonn na billahi ngir Sénégal mais xoolal commencement discours bi yëpp da koo toog bàyyi ba discours bi di waaj a jeex mu jóg taxaw public bi yëpp jóg yuuxu billahi mooy ndaanaan kiñ ko képp kuñ ne rek ku mu wax maay sa bàyyi nga koy weddi rek bàyyil ba jàkkaarloo ak moom ñii fi nekk ñëpp seetal leen ma waa boor bële ba xam ñoom ñu ngi noyyi ba léegi ba pare ñoom ñuy def xaw ma dañ doon campagne xaw ma sabar lañ doon def dem dajaloo ci benn ruq foofu ñoom ñëpp ku nekk naan da ngay jéem a jël parole ci coalition boo xam ne ñett téeméeri parti fukk ak juróom-ñaar ñu ngi ci lii Pastef moo dem non mbay wëndeelu man tey xoolal gëmoon naa waa ji toppoon naa waa ji mais tey laa ko sumil tànk tey laa ko sumil ay dàllam tey laa ko jox léppam waa campagne WhatsApp bi maa ngi ciy ñëw buubu Sonko maa ngi ñëw ci campagne WhatsApp bi dugal naa ci benn vidéo léegi Macky Sall léegi mais maa ngi ciy ñëw mais man damaa bëgg a wax li ma gis ci xam-xam tey ci Seydina Ousmane mu taxaw di ko wax ak sénégalais yi non kii mooy gor kii mooy garmi kii moo bëgg Sénégal kii moo ñëw pour dundal Sénégal waaye ñëwul pour dundee Sénégal kii moo ñëw pour dundal Sénégal mais kii ñëwul pour dundee Sénégal xoolal li ñuy bay ci diggante xoolal région de Thiès suuf bi fa nekk nu mu nangoo nga xamante ne am naa sama maam ndeysaan Aada Diop yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana mu ngi dëkkoon Thiès jàkkay Alpha Combaan suuf si laa la wax foo demee Thiès fruits yi kër yi sax da ngay gis ay fruits ñoo fay sax suuf si nangu mais lépp dañ koy bay ba pare nga dem Pout ci mango yeeg yëpp dañuy bay ba pare nga gis ko am na yoo xam ne day yàqu mu ne dinañ fexe def ay usines yoo xam ne day transformer lépp lu ñuy bay ci réew mi ñu koy mën a di transporter di ko jaay bitim réew ut monnaie boo xamante ni suñu bos lay doon ndax di dem di leb ci xaalisu jàmbur dafa métti soo ñëwee da nga koy soppi sa xaalis sooy fay da ngay fayaat ci xaalisu jàmbur day gën a métti mais léegi lan ngeen bëggati yéen damay laajte lan ngeen bëggati ci xam-xam lan ngeen bëggati nit wax leen ko ci àddina lan ngeen bëggati wala da ngeen a bëgg tàppate leen live bi mu ngi wàcc jaay tàppate leen jàpp leen ci ngir yàlla yonent bi jàpp tuuti rek ma décortiquer li Seydina Ousmane wax jàpp leen ci rek lan la sénégalais yi bëggati laa wax lan ngeen bëggati yéen da ngeen a bëgg kuy liggéey wala da ngeen a bëgg kuy sàcc alali sénégalais yi di leen ko jox di leen may ay 10 000 ak 20 000 ngeen di jënd ay saaku ceeb man damay laaj lan ngeen bëgg ku ñëw toog wax leen dëgg ubbi ay fooyam mais lii du combat ah Ousmane Seydina Ousmane li ngay def nii du combat bàyyil gars yi ngay noggatu Ousmane li ngay def du combat yow kay lii moo taxoon ngay iri Amadou Ba naan ko dama lay woo débat ci public bi Amadou Ba moo yey su ma doon moom du ma ñëw ay mbokkam su ma doon moom dama ko digal mu ñëw mukk ci àdduna laa ilaha illallah muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Ousmane bàyyil ñi ngay noggatu ñii ay say booy ñoo ngi ci ay waajooji jaas sa booy la Ousmane ndax moom moo doon wax naan seen baay ñëw na moom gëm na ne moom nangu na ne yow baayam nga ndax moo toog publiquement ñëpp di ko dégg mu naan leen bojo yi seen baay ñëw na mais yaa ngi leen di noggatu nag Seydina Ousmane baal leen ku jekku da ngay baale yow Amadou Ba bu Pastef kese rek ëpp na doole ñii fi nekk Ousmane salaam Pape mais aussi nañu wax si waa Barta yi attaqué convoi Abbas Fall bi waa loolu dinañ ko lijjanti mais damaa bëgg a wax ci baax yi Seydina Ousmane bi ku sell ki bàyyil ñi ngay noggatu ñii say booy lañ Barthélemy Dias toog na ñëpp di ko dégg mu ne bajo yi seen baay ñëw na mais tey jii li nga def Thiès nii Seydina Ousmane dangaa boole Macky Sall ex APR ex président bi nekk fële Maroc di jaay orange marocain nga boole Amadou Julde Ba boole ñoom ñëpp nga boole tey li ma ci gën a jaaxal du loolu de est-ce que yéen gis ngeen li ma gis ku sell ki dafa dem defi convoi am tournoi am dem ba Tiwaawan jógee fa soog a ñëw Thiès Ousmane moo mën ci boppam moo mën waaye nag bu leen fàtte de gaynde goo gis muy daw
gaynde gu góor goo gis muy daw gaynde gu jigéen a nga ci wetam wala geneen gaynde gu góor comme moom di ko may doole Fadilou Keita kenn du moom barki Seydina Mohamed mooy directeur campagne di Seydina Ousmane bu leen fàtte ne moom moo yoroon ne meeku tour bi ay Ousmane Sonko la ilaha illallah xoolal ma ne Guy Marius Sagna rek kese wàcce na Ziguinchor tey man damay laaj gars yi ndax dañuy continuer di campagne ba léegi wala dañuy bàyyi loolu laa leen di laaj ñoom dañuy campagne continuer di campagne wala dañuy bàyyi opposition bi xoolal Guy Marius Sagna lu mu dajale Ziguinchor tey Guy Marius Sagna benn laa la wax de te Seydina Ousmane nekku fa xoolal li Guy Marius dajale kese moo mën gars yi waxuma laak nag ponkal mi chef bi gararar gi gàccarar gi ku sell ki ñëw taxaw Thiès waaye man dama bëgg bàyyi leen ma ay waay ba pare ñëw indil leen ay référence ñëw indil leen ay fooyam teg nee na lii ak lii laa bëgg a jëlee réew mi princesse dañoo bloqué sama kii bi mënatumaa jël kenn princesse maa ngi koy jégalu bu baax waa APR ñoo signalé sama live bi maa ngi la koy tuubal bu baax te di la ko jégalu lu tax ñu attaqué caravane bi non loolu après dinañ ci wax man non du ma wax ci caravane bi attaque bi mais damay wax ci li Seydina Ousmane def on m'a muté kan moo la muté grand orsi ñoom de waa kër ñàkk jàmm dañ fay mësi xam naa kan ak kan la nag gis naa vidéo yooyu mais loolu ci coow jibul après dinaa ko lijjanti loolu man ak yéen la mais man tey damaa ñëw bëggoon a séddoo sama mbégte ak yéen di leen wax ne yéen ay gaynde ngeen ay jàmbaar ngeen tey jii xoolal man damaa bëgg xam tey waa opposition bi ñoom buñ génnee ne leen wax leen lan lañ war a wax maa xallaa fi ngeen nekkoon di jaay làmmiñ bu rëy Pastef amuñu xam-xam Pastef lii Pastef lee te lu ngeen ñeme yàlla wax dëgg fa yàlla ngeen waxal Pastef lu xew El Malick Ndiaye bu génnee nga ne kii karaak bi fu mu génnee fan yi maa ngi gis benn booy moom it ñu invité ko télé muy wax ca Barthélémy Dias na di ko jàngal sax ba koy jàngal ay anglais loolu mooy Pastef xale bi gën a tuuti ba ci paa bi am téeméeri at su toogee wax rek nga déglu ko Pastef bi donga daara yi sama genre gi nga xamante ni tooguñ ci baamu école sax ci alxuraan lañ jàng bu ñu waxee nga déglu leen loolu yàlla moo dajale ay kàngam ay borom yi bopp gor ñi nag laa wax de gor ñi ne leen ànd leen ak Ousmane Sonko mu boole jaam ñëpp waa kër safara yi ne leen ànd leen ak Macky Sall muy jaay réew mi di toj réew mi di rey nit ñi di nekk ci lu ko neex dégg naa leen démb ngeen naan seen réunion yi ngeen ne non bàyyi leen di dem ci live Pape Ndongo parce que du ngeen fa dégg lu leen neex parce que Pape Ndongo nangam di commencé def ay jugement de valeur kaay leen fii rek ngeen déglu xaw ma lu ngeen di wut sama live sax ndax bu ngeen ñëwee seen toroxal ngeen fiy jot ku mën na def yéen ñu wax leen meeting leen ngeen di def ay xaw ma caravane de la liberté xaw ma caravane de lan pour libérer libérer kan Lat Diop yéen a ñàkk fayda Amadou Ba moo war a def caravane ne dem leen libérer kële Lat Diop Amadou Ba Lat Diop baayam faatu na ma yàlla jéggal liiru jaan taxaw di kaas ne Amadou Ba tegu fi tànkam te ngeen di ñëw def kala ngeen koy politiquer moom yéen am ngeen jom waa colonel Babs colonel sa gars yi ñoo signalé sama live bi ba léegi mënatuma yéegal kenn te léegi dañuy limiter sax li ma war a live 1 heure de temps la war a doon mais garaawul dinaa ci mën a wax sama soxla colonel loo gis ci waa ji tey neexul ba neexul mais xam-xam du pexe barke su ma àndutoon ak Seydina Ousmane damay bàyyi politique du ma ci wax ndax man xajuma ci gàcce man gor laa am na loo xam ne du ma ko def kenn du ma humilier ñaari yoon kenn du ma humilier nit di toog di wax xam-xam ma xam ne kii nii kat li muy wax dëgg la te xam-xam la te mënuma ci dara non man du ma ko nangul benn doomu aadama su ma bokkoon ci opposition bi tey dootuma génn dootuma waxati su ma ci bokkoon dootuma génn dootuma waxati non neexul nag ba neexul mais barki Seydina Mohamed Pastef égal xam-xam Pastef égal xam-xam li di musuma gis lii ci histoire politique ci Sénégal nga toog lu ëpp kenn xamul ñaata nit ñoo toog public bi toog di la déglu nga jël sa chaise toog di toj ci xam-xam di toj ci xam-xam ba niveau bi ñi public bi nga jàkkaarlool sax attoonuñ ko ndeysaan nga xool Amadou Ba bu Pastef ci ginnaaw Seydina Ousmane muy muuñ xol bi di sedd mu xam ne kii xam-xam lay wax lii mooy campagne niveau bi dafa yéeg moo tax waa APR yi ngay gis nii dootul suñu toogee ci panel yi dootuñu waxati parce que waxu Adji Sarr jeex na
waxu gatsa jeex na ay waxu xam-xam la ñuy wax indi leen ko tegal leen ko ci seen kanam dem leen ngeen jàngi dem leen seen ku jàngul jëlal say doom nga jàngali ko réew mii jëm na ci changement bu rëy de ëllëg barki Seydina Mohamed ku ci amul xam-xam pour nga jàkkaarloo gars yi wax da ngay indi problème moo tax Seydina Ousmane defi leen ne leen opposition amu fi te ñëw leen ñu yéegal niveau bi te loolu xoolal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo leen ko njëkk a wax de keroog bi mu génnee bi muy def déclaration bi la ne leen war ngeen a dem nag ci ay débat wu xam-xam te bàyyi ay débat wu xeet ay débat wu man catholique laa kii naan man jullit laa Ousmane chrétien yi duñ la votel nangam yooyu débat yu suufa yooyu yow nga ne jàng nga États-Unis yor nga ay diplôme soo ñëwee waxal nit ñi lu ñu mën a dégg mais kii dafa ñëw indi ay fooyam teg toog jël temps ba pare woon leen Ousmane mu ndaw yàlla na gudd fan Ousmane mu ndaw yàlla na nga gudd fan yàlla na nga mel ni sa turandoo wala nga sut sa turandoo fu mu dem di nga gis xale bu ndaw buñ ne yow lañ ko tuddee te xale nag mooy avenir u ëllëg de xale lépp lu mu gis ci nit ba daw di ko topp Ousmane musu leen a gis mu fopp xale dama leen a defi nag musu leen a gis mu fopp xale ba xale boobu di jooy parce que dafa am lu yàlla def ci moom seen waa ji ne xale yi dañ koo ragal ku mu fopp mu jooy Amadou Ba Macky Sall ku xale bu mu fopp mu jooy parce que xam nañ ne ñii baaxuñu xam nañ ne ñii duñu lu ñu baax xam nañ ne ñii bëgguñu lu baax lii nag moo jara waxtaanee lii Seydina Ousmane Sonko def tey lii mooy xam-xam ñi koy déglu te ànduñoo ak moom sax barki tey di nga gis tey laa la wax balaa nit di tëdd ci lal ci Thiès di nga gis ku ne man de diw laa naroon a votel mais bàyyi naa ko parce que lii ma dégg bis biñ ko defaree biir Sénégal billahi Sénégal dina ci gis seen bopp. lii ma dégg tey Ousmane Sonko wax ko ci Kayaar Mbuur ci fi ñuy nappee lépp ci jën yeeg yëpp ñu seet nan la ñuy def ba transformer li ñuy napp di ko jaay di ko mën a yóbbu bitim réew. li ñuy bay ñu koy def transformé di ko mën a defar ci réew mi di ko jaay bitim réew tey jii ñi loolu lii yëpp bu sottee incha allahu rabbi lu nit di wuti Espagne lan la nit di wuti Espagne di nga fi gis usine bu bëgg ay nit moo may déclarer pour ñan ñooy ñëw liggéey lii mooy xam-xam nekkul pexe nekkul toog fële saaga ndey nit ñi nekkul toog fële wax lu ñaaw doomu aadama pour am ci dara mais man damay laajte ba léegi nii waa ana Macky Sall moom xanaa ñëwul borom appel WhatsApp bi. moom dafa waxoon ne dina campagne si Farba Ngom it ku ko xam ne moo gën a jege Macky Sall léppi Macky Sall Farba Ngom la te man ba léegi gisaguma ko départ na wala départagul Macky départ na wala départagul yéen ñi nekk ci live bi bu fekkee xam ngeen ci dara ngeen dimbali may ko ci commentaire yi bu fekkee sa waay départ na egsi na aéroport wala egseegul jeudi lay ñëw waa kon maa ngi jégalu kon xaw ma ko woon yëguma ko woon de dimbali leen ma ci rek bu dee egsi na. parce que man yëg xaw ma li xew kii nee na day nangam rek yëguma woon de Alaaji Góora Gueye loolu de yëguma ko moom wax dëgg yàlla ndax Farba Ngom nee na jeudi on est nee na jeudi Farba Ngom moo ko wax nee na jeudi kon baax na tey la lan mais jeudi day fekk di affaire yi xaw a kii di kon baax na léegi man ñun mën nañ ko xaar waaye buy ñëw tamit nañu indil Sénégal émergence bi PSE bi mu indil ñu ko moom mu ñu koy tojalee comme ni Seydina Ousmane di ñu ko tojalee nii mu indil ñu ko wax ñu moom ci lan la jëmoon ak ci lan la bëgg a jëmale sénégalais yi ak tamit nañu leeral ndax di kaso boo xamante ni fa la nit ñi nekk mu jege mbeex mi ay nit nekk foofu Cap Manuel Macky Sall nga dem jaay kaso bi ndekete lii moo taxoon mu dem di tabax ay kaso ci àll bi ndekete dafa jaay Cap Manuel Macky Sall lu def dara ci dara de dem jaay Rëbës jaay ko 8 milliards. la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina ay Macky Sall yàlla nag ñu boole ci saalihiina yi ay Macky Sall xanaa amoo yërmande ay Macky Sall lii laay waxati yow ndekete yow li nit ñi di nekk Sénégal yëpp ndekete yow jaay nga suñu jaay nga hôpital Dantec Macky Sall ñun ñu ne déet Macky Sall ndekete jaay nga Cap Manuel jaay nga Rëbës ay ñun fuñ jëm léegi nag ma wax benn affaire dégg naa ñu ne Barta xaw ma dafa attaqué lan ak lan loolu di gars yi dinañ ko lijjanti sama gars yi Macky bu fekkee campagne WhatsApp bi ci la ko bëgg a jàpp garaawul loolu amul problème voilà man ci loolu laa bëgg a wax soxna Aïssa man ci loolu laa bëgg a wax Ousmane Sonko moo ñu sauvé
Ousmane Sonko moo ñu dimbali ñun sénégalais yi de parce que su doon toon ak Ousmane Sonko Macky Sall ñun ñëpp ay jaam la ñuy jàpp. parce que yow naka ngay nekkee ci réew nga jël hôpital jaay nit ñi di kaas nga dem benn hôpital boo xam ne dañ fay fajoo nga dem jël ko jaay ko nit ñi di kaas ndekete jaay nga rëbës nga dem jaay Cap Manuel Ousmane nee na moom bu génn toon sax ndekete mën nañ ko cee boole jaayaale ko. lii moo taxoon muy dem di tabax ay yeneen kaso ci àll bi ñun yaakaaroon dara la ndekete ba pare man li ma ci gën a jaaxal du loolu waaw man Macky Sall lu tax mu yab ñu man moo ma jaaxal moom naka la mën a dem jàppee benn prison mu dem jaay ko 8 milliards foo xam ne mënoon na ci bu ko Sénégalais yi doon jaay mën nañ ko jaay 200 milliards wala 100 milliards moom mu dem jaay ko 8 milliards man damaa xamul ndax moom yaram moom moo noon xasan wala dafa dem ba mujj gi mënatul contrôler boppam wala dafa dem ba mujj gi xaw ma dañ koy defloo te xamul li xew mais kii dafa mel ni est-ce que amoon na ay mbokk dëgg ñu koy wax li xew est-ce que amoon na ay mbokk dëgg yu koy wax li xew. moo tax gis ngeen yéen ñëpp laay wax nag ku ci julli ba sëlmal Baye Teranga ziar naa la ku ci julli ba sëlmal na nga def Fatiha ak salatul Fatiha nga ñaanal waa ji nekk sama kanam nii ku sell kii mu yàlla guddal fanam wéral ay cëram bàyyi ko ci Sénégal parce que kii kat su doonu toon ak moom lambaay ñaaw de su doonu toon ak moom li xew ci réew mi lu ci bare ñun ñëpp duñ ci xam dara barki Nabil Moustapha parce que kii moo ñu sauvé de kii moo tere ñu doon ay jaam kii moo tax tey jii ñun ñëpp réccu wuñu liñ doon xeexee ku ci def sa fukki dërëm ak sa juróom barki Seydina Mohamed kii moo tax tey jii doonuñu ay jaama parce que su doonu toon ak kii ba léegi Macky Sall mooy continuer di nekk président Sénégal de ba pare teg kii xoolal instant bi ñu toll nii dégg nga lu mu leen wax nee na leen jarul ngeen di daw di làqatu ci liste nationale yi pour doon député même bu ngeen doonee député ñun bu ñu amee majorité bu rëy benn jour la ñuy lever seen immunité parlementaire te wax na dëgg de yéen ñëpp dañ leen di àtte yéen ñëpp la ñuy àtte ci kanamu sénégalais yi te man damay ñaan yàlla procès boobu noonu procès yi Macky Sall ak Farba Ngom ak ñi nekkoon ci gouvernement Macky Sall bi yëpp ñu def ko écran plan def ay écran ci biir ci mbedd Ndakaaru yi def ko télévision RTS direct bu ko defee ñun ñu xam li xew parce que dafa jot ñu xam li xew ñun dañoo war a xam li xew gars yi tàppate leen live bi mu ngi wàcc dimbali leen ma rek tàppate leen live bi jàpp leen ci rek ñun dañoo war a xam li xew projet Macky Sall moom ci boppam ak keneen képp ku nekkoon ci nguuru Macky Sall ñu def seen projet bi direct télé direct sénégalais yépp suñu maam yi suñu yaay yi su ko defee ñi tëdd ci seen bàmmeel yi billaahi dinañ noppalu dinañ tëdd ak dignement xam ne ñoom seen xeex bi réussir nañ ko 100% réussir nañ 50% wala 60% pour instant bi ñu toll nii mais fekk gisé wuñ ñooñu ba ñu wax ñu armes yi fan la jugee woon ba ñu wax ñu nit ñi doon dóor ay bal ñuy daanu ñu leen di watat di leen dugg ci sapeur di leen yóbbu ci camp sapeur yi ñii ñu leen di dugal ci ay gaal di leen tëmbal diggu géej billaay wallaay dafa war a leer bokk na ci li ma gën a métti ci sama àdduna dëkk yi ñu nekk nii rek benn muus wala benn xaj soo ko fiiree ci mbedd mi rek di nga taxaw fexe xam lan mooy problème bi soo ko maltraité animal rek barki Seydina Mohamed sa kaso mu ngi ci léegi nag waxuma la ay nit yuy tiire ay nit ay bal ñuy daanu image bu ab Baba Kaana bi moom chaque jour day ñëw ci sama kanam ndax Baba Kaana jàmbaar la woon nekk rappeur Haalpulaar di sensibiliser suñu mbokk Haalpulaar yi ci ay rabam ñu fexe ba viser ko dóor ko mu daanu ba pare di ko watat loolu kese ak Baye Cheikh ak Cheikh Koli bi nga xamante ni buntu police parcelle lañ ko dóor bal mu wàcc loolu kese jar na tax ngeen voté jox ñii assemblée nationale bi bu ko defee ñu mën a leeral bakkan yooyu fan lañ dugg ñu mën koo leeral bu baax a baax parce que ñoom chaque jour bu benn kaddu lañ am ku ray booy ñoom duñ la wax ku ray de dañ la wax Ousmane moo waxoon génn leen Ousmane moo leen moo woote woon gatsa moo woote woon mortal combat ñoom loolu kese la ñu am benn kaddu boobu la ñu am munoo wax a wax bañ wax la ci mbiru nervi yi munoo wax a wax bañ wax la ci armes yi ñu fi jëndi woon fan lañ ko dugal déedéet Ousmane moo wootee rek la ñuy wax kaddu boobu rek la ñu am
kan moo fi woote woon léegi damay laajte ndax képp ku ñu woo nga génn di manifester ci mbedd mi dañ laa war a rey moo tax ñun dañ nañ sant yàlla bi Bassirou Diomaye Faye ñëwee ba léegi nii dégguñu benn nit ñu ne police rey na ko wala def na ko nangam te yàlla na amee noonu ba keroog 60 ans wala 100 ans ba keroog Pastef di defar Sénégal comme jamaa te incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar yéen ñi nga xamante ni yéenay opposé Bassirou Diomaye Faye wala yéenay opposé Seydina Ousmane mu sell mi dem leen uti xam-xam ñëw leen ngeen wax sénégalais yi bu ngeen doonee député lan ngeen di lan léegi Ousmane moom damay laajte ay question nag ngeen dimbali ma ci. lii nag bàyyiwuma ku bokk Pastef bàyyiwuma ku bokk APR sama question bii dimbali leen ma ci commentaire yi Seydina Ousmane dafa ñëw Thiès première meeting am mu ñëw indi référence indi ñetti fooyam teg di lire ne leen lii la ñu bëgg a def fii lii lañ bëgg a def fii lii lañ bëgg a def fii lii lañ bëgg a def fii ne leen ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci semaine de fer bi ñu amal leen ay salaire yoo xam ne arrière la fay ñu leen ko dinañ leen ko fay léegi nag indi fa usines yi ñu war a def ak port yeeg li ñu war a def ci réew mi lépp indi na ko léegi yéen ñi nga xamante ni yéen a war a delluwaat foofu yéen ñi war a campagne dama leen di joxaat beneen xel bu ngeen di dem leen fu Ousmane demagul ndax fu mu dem ba pare bu ngeen fa demee ñu yuuxu leen de parce que mënatu leen a wax lu dugg ci nopp sénégalais yi benn léegi yéen bu ngeen demee jàkkaarloo ñooñu lan ngeen leen di wax jox leen ñu assemblée nationale ndax ñun ay sàcc lañ dañoo bëgg ñu am mbalaanu kiirlaay ba alal li seen alal ji yéen bi ñu sàccoon seen alal yi nga xamante ni ñun ñoo ko sàccoon du mën a leer ak nit ñi fi dee ñun dañ ci am part de responsabilité kon du mën a leer xanaa loolu ngeen leen di wax wala ngeen wax li Barthélémy Dias waxoon dañuy bloqué dëkk bi kenn dootul xëy kenn dootul gont avion du naaw oto du dox ñu tëj frontière yi kenn dootul lekk kenn dootul naan du fekkee musiba boobu la leen di yéene kay na leer dafa mel ni loolu rek moo fi des amatu fi leneen pour man wala ngeen dem fa lan ngeen di wax foofu bu ngeen jàkkaarloog sénégalais yi damay laajte lan ngeen di wax bu ngeen jàkkaarloog sénégalais yi tapoté leen live bi non déet wallahi doon nit li nga wax sax xamoo ko bàyyi ba ñu dem Thiès déet li ma leen wax dafa leer di déet man damay laajte nañ ma dimbali ñoom bu ñu demee Thiès bu ñu taxawee lan la ñuy wax waa Thiès yi lan lañ leen di wax ñoom ne leen Ousmane lii mu wax ne dina ko def fii du ko def ñun député yi ñoo koy def waa Thiès dañ leen di wax ne leen yéen léegi fan ngeen di jëlee xaalis boobu kan moo leen di votel xaalis boobu déet na leer rek ñoom léegi lan la ñuy def sénégalais yeewu nañ bu yàgg ñi boo leen joxee majorité assemblée nationale léegi après ñu paralyser dëkk bi taxawal dëkk bi nekk assemblée nationale di xeex guddeeg bëccëg nit ñi nekk ci mbedd mi di xeexaat guddeeg bëccëg ay nit di dee léegi loolu ngeen bëgg léegi après léegi loolu fan lay yóbbu réew mi léegi nag Pastef ñoom bu ñu amee majorité assemblée nationale yor 140 députés wala 150 députés ndax booy nee nañ ma bàyyi li wax 140 ñun 150 députés la ñu bëgg léegi ñoom bu ñu fa demee nu ñuy def woo Koura Macky mu taxaw muy saaga ay ndey bu leen fàtte ne liste Macky Sall bi dugalaat na ci Koura Ndiaye de Koura Ndiaye bi ngeen di gis Koura Macky la Macky Sall dugalaat na ko ci liste yi ndax lan mu dem fa di summi ay coquette di sànni ay nit ñu taxaw fa naan ko ay dossier yak Adji Sarr di man loolu laa fa gis loolu kese laa ci gis léegi nag yéen man bu ma nekkoon yéen di campagne dëkk bu Ousmane Sonko jaar duma fa jaaraat ndax soo fa jaaree booy dinañ la yuuxoo dinañ la sànni xeer Ousmane ku ko déglu ba pare Ousmane gis nga yor nopp na leer déglu leen bu baax li may wax gis nga gor yi pire te yor nopp garmi yi nopp yu baax yi ku ci xas ba déglu Ousmane Sonko dootoo déglu kenn dafa gaar macha allah dafa am fasaha dafa mën a wax nit ñi dégg loolu du ñëpp la ko yàlla mën a may te nit ñi dañ koo nangul te fu mu dem day fees yéen nag bu ngeen di dem ñi ngeen dëkkal ngeen di woo ñi leen fa teewal foofu
comme ça ngeen waxoon ne da ngeen di dem Kaolack ki leen fa teewal ngeen di yóbbante benn 2 millions 3 millions wala 4 millions mu dajale ay booy jox leen ku nekk 5000 ut ay tisetam defar ñu dugal kaar yi ba mu fees dell surtout nag suñu jigéen ñi moom ñoo gën a sonn ci àdduna na ma yàlla jégal jigéen ñi sénégalais yi ñoom la ñuy gën a ëpp maire yi surtout suñu maire yi ñoom la ñuy gën a yóbbu ci affaire yi di leen jox ay 5000 xam nga ne maire boo xamante ni bu xëyee marché jën lay dem bu lijjanti benn 2500 wala 3000 bu mu lijjantee njaboot gi soo ko joxee 5000 day jël waaye nag maire yi léegi yeewu nañ instant bi ñu toll nii maire yi ñoo dàq mbaraan sax xale yi maire yi politique mbaraan bii maire yi ñoo ko gën a jël doo leen joxee sa 5000 ak sa 10 000 dañuy dem sol say xartum ba pare bu jour vote bi jotee ñu xam nañ ku gën si ñoom ñu dem votel kooku soo weddee li ma la wax laaj ko Amadou Ba élection présidentielle yi li muy ñàkk lim ci ñàkk ci xaalis ñim doon fay ñëpp kenn votelu ko booy yéen tamit war ngeen a bàyyi loolu bàyyi leen mbaraan bi ngeen nekkee ci dëkk bi parce que ay leader politique du ñu dem jël ay millions jël ko joxe ko tey ji jox leen seen xaalis jox leen ay xartu ngeen ne yéen ñoom ngeen di votel ba pare ngeen dem votel Seydina Ousmane bàyyi leen mbaraan bi li ngeen di def rafetul mais man dafa am lu ma jaaxal Seydina Ousmane tey def ne am na ci koo xam ne comptam fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards waaw kooku moom xanaa moom nit la wala jinne kooku moom nit la wala jinne kooku moom am na xel 1000 milliards lu ko nit di doyee xanaa benn milliard rek nit mën nañ ci dund ba daanaka génn àdduna du ko yëg 1000 milliards waaye kooku moom est-ce que am na xel kooku am na ay mbokk yàlla xam na ne kooku amul ay mbokk non mbay jarul ngay reede li ma leen wax moo ci nekk de gars yi da ngeen a war a bàyyi politique mbaraan bi ngeen nekkee ci réew mi ay ñoom Barthélémy Dias yi xam nga ne bu ñu fayul booy yi kenn du leen topp ay Peter Ba xam nga ne bu fayul kenn du ko topp te tey ñoom dafa mel ni tey élection yi li muy commencé yëpp benn nit kese moo campagne tey benn nit ah kii nee na xanaa sax booy sàcc nga sàcc lu yem non Ousmane day duul ah merci Ousmane de moom xam naa ne li ngeen ko saaga yëpp te terewul chaque jour bu ñëwee gën leen a won boppam rek barki Seydina Mohamed yow koo xam ne nee ngeen day fen koo xam ne saaga ngeen ko ndey saaga ngeen ko baay koo xam ne wax ngeen ko violeur la koo xamante ni wax ngeen ne day sàcc ku nekk am na ay suuf fan dëkk ba nuñ ko si ba xotaan wax ngeen lu nekk Ousmane génn non du ma ko bloqué dama koy bàyyi fii muy torox muy dégg lu ko naqari Amina lay la wépp Amina am na tontu yoo xam ne moo gën a métti bàyyi ko fii muy toog di déglu lu ko naqari may ma tuuti rek fi mu toll nii mu amatuñ dara lu ñu mën a waxati ci àdduna saaga ndey rek sa baay dafa ma ne tey booy yow noo def dugg da ngaa duggee live de ah non dama da ngay live moo tax dama accepté rek mu ñëw mais bàyyi noonu